président Diomaye Faye muy julli ji sa cortège bu gudd li nga am ci cortège président Diomaye sax amu ko président Sonko sax amu ko ngay rêvé waa continuer di rêvé rek yaa ngi ciy nelaw ba tey xam naa ne deuxième tour ngay xaar ba léegi nii deuxième tour jotagut Bougane nar ngaa sonn de sa cortège bu gudd bii yow xam nga ne bu la joxoon réew mi kon lépp ay oto nga koy def laay waa deen woon sa bopp. asalaamaaleykum gars yi Eid Mubarak maa ngi leen di ziar di ñaanal jàmm comme ni ma ko waxee woon léegi di leen wax ne leen mbégte mi ngeen am yàlla na continuer yàlla na sax kontaan continuer ku kontaanut yaa xam. Seydina Bougane damaa bëgg ñu waxtaan gis naa léegi sa benn vidéo nga nekk fa di xataraayu di gaaruwaale di def ku mooy sa genre yooyu ngay def noonu Seydina Bougane yow nga ne da ngaa bëgg réew mi nga ne lépp looy def sa alal la xaw ma sa lan ak lan Sénégal rek moo tax Sénégal jaral na la say employé jox la seen impôt nga war koo verser ji fisc war koo verser ji impôt Seydina Bougane nga damm ko sa poos sàcc ko Seydina Bougane ni ngay bëgg réew mi neex na ma de ndax gars yi bu leen jaawale xaalis bii Bougane ameel impôt nekkut Bougane moom moo ko moom Bougane mboolem kuy liggéeyee ci entreprise am chaque mois dañ lay dagg ci sa salaire ay impôt yooyu chaque année dañ la kaa war a verseel impôt mooy tax boo retraité nga mën a fayeeku pension mooy tax boo retraité ngay mën a fayeeku léegi nag ñoom entreprise yi dañuy fayeeku dañuy dagg seen employé yi ba pare war a verser ji bu ñu waree fi ñu war a verser 1 million ñu verser fa 50 000 wala ñu verser fa 40 000 redressement nag bu ñëwee xool ne li nga waroon a verser ak li nga verser bokkut da lay defal tupp ne la lii nga waroon a verser da nga ko verser Bougane loolu moo ko dal kon yow Bougane sa bëgg réew mi neex na ma bëgg réew mi gi nga xam ne da ngay dagg xaalis bi war a jëm ci keesu buur nga dagg ko def sa poos li ngay bëgg réew mi Bougane neex na ma boobu neex na ma de waaw waaye gis naa la ngay merak di jooy di fuur di xotti ko di bërëngu di jallaañoo loo mën a wax baax na Sonko boo ko doon wax sama am dëmm la sax baax na waaye ñu nag ñu fay rek fii daal da nga nu fay suñ xaalis loo mën a wax garaawut baal nan la waaye yow fay nu rek 2 milliards et quelque moom nga nu ameel noonu ak lu mën a xew loo mën a wax président Sonko mën koo wax Diomaye mën koo wax président Diomaye ñun fay nu rek li ci des garaawut mën koo seere dinañ bësanteeg suñu xol nga fay nu waaye yow nag nu fay rek yow ñun daal loolu lañ la ñaan laaj ñu la leneen lu nga fay nu suñu xaalis Bougane xam nga ne dag nu fay suñu xaalis te dag nu fay suñu xaalis kon nag jéem noo fay suñu xaalis te jéem a sera sa xol bii te xam ne loo mën a def tutee dag nu fay suñu xaalis foofu laa yem ak yow daal loo mën a wax nag ñu fay suñu xaalis rek loolu dong lañ la ñaan laaj ñu la leneen ngay julli ji jumaa mel ne président Diomaye Faye muy julli ji sa cortège bu gudd li nga am ci cortège président Diomaye sax amu ko président Sonko sax amu ko ngay rêvé waa continuer di rêvé rek yaa ngi ciy nelaw ba tey xam naa ne deuxième tour ngay xaar ba léegi nii deuxième tour jotagut Bougane nar ngaa sonn de sa cortège bu gudd bii yow xam nga ne bu la joxoon réew mi kon lépp ay oto nga koy def laay waa deen woon sa bopp.